gaay maa ngi leen di leen ziar gaay Jean Michel mii bu ñu waxul ci moom Jean Michel dina taal àll bi de Jean Michel de mi ngi topp àll bi di boyal rek àll bi ngi am courant 5 ans yi balaa mat ragal naa ne Jean Michel problème mu courant ci àll bi moom wax ji day jeex Jean Michel mi ngi taal rek te man xam nga lan moo ma gën a neex ci Jean Michel dafa boolewul dara ak ay wax te xale la xaw ma ko nag musuma gis sax ko xam Jean Michel kon du kenn bu mu taxaw fi naan dama koy ragal ginnaaw wala dama koy nangamal ku liggéey ñu wax ko ku liggéeyut kenn du la tudd Jean Michel Sène la xaw ma ñu wax ko ku liggéeyut kenn du la tudd Jean Michel Sène la xaw ma booy bu ndaw jantal booy maa ngi lay gis waa àll bi nit ñaa ngi fecc nit ñaa ngi kontaan léegi nag àll bi leen rek laa bëggoon ngeen xam ko yéen bu ngeen gisee samay vidéo mooy lii nii nekkul loo xam ne si lu jafe woon la quoi maanaam ñi fi nekkoon ñoo amul woon volonté pour def ko maanaam ñoom ñoo ko bëggul woon mais buñ bëggoon ngeen am courant amoon ngeen courant ca am yu njëkk ya mais ñoom ñoo bëggul woon ngeen am courant léegi nag ci ngeen xamee yéen ñan ñoo leen bëgg ak ñan ñoo leen bañ àll bii de moom Jean Michel bu bàyyee waa àll bi élection yi njëkk am laa yërëm opposition bi élection yi njëkk a ñëw ñoom laa yërëm waa opposition bi ndax nag waa àll bi dañoo mën a fay bor de dañoo mën a fay bor te buñ jàppee ay bala noo ba Macky Sall xanaa mu ne Macky Sall bu fi yàggee ba léegi waa àll bi la ñoo ko daan voter rek de mais ville yi dañ koo bëggoon bu yàgg waa mu dese àll bi waaye biñ ko bàyyee la jeexal biñ ko bàyyee la Macky dem xam nga àll bi moom buñ lay voter ñoom dañ lay voter rek maanaam village yi buñ lay voter moom dañ lay voter rek mais buñ lay wan ginnaaw comme waa Touba buñ la jàppee jàpp nañ la waaye buñ la bàyyi nañ la Jean Michel la président Sonko waxoon ca Touba laa lay waxaat Jean Michel doxalal ba kenn laal la ku la fi indil ay dossier dinañ dossier bopp maamam ku la fi indil ay polémique danañ polémique ci bopp maamam yow doxalal rek fi nga ko jàpp fi nga ko jàpp nii fi la bu la neexee sax Jean Michel triandé ñu dóor ñu l'essentiel bi mooy liñ la sant yaa ngi si man loolu laa bëgg yaa ngi si te yaa ngi ci ñi defu résultat yow bokkoo ci weddi gis bokku ci te yow ñëpp a ngi gis say résultat weddi gis bokku ci Jean Michel Sène weddi gis bokku ci te yaa ngi def say résultat ni mu waree jaaraama jaaraama kontaan nañ de parce que Serigne Touba kontaan naa damaa bëgg ndaw luy liggéey gouvernement bi ñëw responsabiliser xale yi di def ay résultats yu am solo waaye yàlla ndekete yàlla bëgg nañu ci 2024 bi waaye 24 mars 2024 yàlla ku nu bëgg la moo tax mu essentiel ñu fokoseer yi fi newoon c'est des fokoseer de dégg naa dañu bañ fokoseer ca dëkk fa léegi ay fokoseer lañ de